Bul Fateh, abonnez, Sikassida Plus TV. Merci mes amis, abonnez-vous et partagez les vidéos. Serigne Mouhamadul Amine Gaye radiyallahu taala anhu bi muy sanci al minatul uliya Serigne Touba xaadallahu la maxtaarlahu moo ko digal ne ko digal naa la nga war gëléem ba waxtu yor fu mu la fekk nga sanci fa loolu yëfinu sëriñ bi la daana waxit taril alquran fu mu yegge foofa la Serigne Mouhamadul Amine Gaye radiyallahu taala anhu am naag Serigne Touba xaadamataloo juróom-ñaari at yoo xam ne moo koy noddal di ko liqaamal Serigne Mouhamadul Amine Gaye radiyallahu taala anhu bi mu jébbuloo ci Serigne Touba xaadalahullah maxtaloo dane sa dikk gi day baax na ci yoon wi lool mu ne ko Mbàkke maa ngi jébbulu Serigne bi wax ko bayit wi mooy fa tëllu xad yabdu amaamal wabli wal fatlu lil waabili laa li tëlli siiw na loolu mooy gàttal gi bayit wi nag day xamle ne buy taw day njëkk a wiccal door a taw bu am doole kon jiitu àdduna taxul nga ëpp ngëneel ki mujj a ñëw bayit wi ku ñuy wax alxariya radiyallahu taala anhu moo ko wax waaye sëriñ bi nag andi na ko ci ñaari masaalikul jinaan yépp ngir misaal Sëriñ Tuubaa xaadalahullah maxtaarloo nee na mbokk mën naa ñett ay mbokkam waaye mënu leen ñett mbokk mën naa ñett ay mbokkam waaye mënu leen a ñett mbokk mën naa gën ay mbokkam waaye mënta génn ay mbokkam mbokk mën naa gën ay mbokkam waaye mënta génn ay mbokkam mbokk mën naa ëppale ay mbokkam waaye mënta ëpp ay mbokk mbokk mën naa ëppale ay mbokkam waaye mënta ëpp ay mbokk mbokk mën naa raw ay mbokkam waaye bu àndul ak ay mbokkam aw doxiinam du rafet mbokk mën naa raw ay mbokkam waaye bu àndut ak ay mbokkam aw doxiinam du rafet siiw na Sëñ Tuubaa xaadalahullah maxtaarloo nee na ñeenti sëriñ ñii ñoo am ak ñeenti taalibe yi gumba njàccaar mooy koy gis gumba njàccaar gumba nag mooy sëriñ bi ànd ak taalibe yi te ñoom ñaar kenn yàlla taxu koo jóg bu ñu dajee nag manee gi ñuy manee ak déggoo gi dana tax kenn du jiitu moroomam dañuy lëngoo rek ñaari gumba nag bu ñu àndee di dox ba kàmbu galeen leen maanaam nekk ci seen kanam lu ñuy def ñu ne ko dañuy daanu ñoom ñépp ca kàmbu ga mu ne waaw njàccaar gumba mooy taalibe bi yàlla tax a jóg mu topp sëriñ bi te sëriñ bi yàlla taxu koo jóg bu ñu àndee nag ba kàmbu galeen leen ci seen kanam gumba ga day daanu ca kàmbu ga moom bu ñëwee teggi ko gumba njàccaar na mooy ku yàlla taxut a jóg mu gisee ku yàlla tax a jóg bu ñëwee nag ba gis kàmbu gi day teggi jàll moom mi jiitu day teggi jàll ki topp ci ginnaaw moom bu ñëwee da cay daanu njàccaar nag mooy ku yàlla tax a jóg seeti ku yàlla tax a jóg ñoom itam li mu waxoon ci ñu njëkk ña rek mooy dil siwaat fii ñoom ñaar déggoo gi ñuy déggoo ak nammante gi ñuy nammante dana tax bu ñu àndee kenn du jiitu sa moroom dañuy lëngoo rek ñaari njàccaar nag bu ñu lëngoo di dox ba kàmbu galan leen ci seen kanam nu ñuy def ñu ne ko dañuy teggi Sëñ Tuubaa xaadalahullah maxtaarloo ne mooy ñeenti sëriñ yeeg ñeenti taalibe yi kon kenn ku ci nekk mën nga cee xool bu baax a baax sa bopp Sëñ Tuubaa xaadalahullah maxtaarloo daana wax bis bu rafet day jar na xaar ren ba déwén moom bis bu rafet ndax li ci aju mooy bëri ndax fi mu ne nee nañu weeru gàmmu ku ci dal faw nga mokkal alquran insha allahu taala
soxna Seynabu Mbàkke radiyallahu taala anha moom mos naa sol lu yees ci bisub talaata sëñ Tuubaa xaadalafu la mataloo ne ko summi ko te sarxe sëñ Tuubaa xaadalafu la mataloo nee na sama xasida yii danañu dem ba ci ay weñ lañu koy waxe bu keroogee nag dootul am njariñ day xamle ne day wàññi barke bi naka noonu mool yii day wàññi barke mbind mi li ma bëgg wax mooy jàng ci mbindum loxo moo ëpp barke li lay xamal dëgg-dëgg waxi Sëriñ Tuubaa xaadalafu la mataloo ci loolu nag mooy kitaab ma jàng ci ay rajo bu ko amul rek dootul jàng wala bu koy def itam du ko gënal kon mel na ne yàlla taxatul te jëf bu yàlla taxul nag amatul njariñ wallahu ahlam sëñ Tuubaa xaadalafu la mataloo mas naa laaj Sëriñ Mouhamadou Amine Diop radiyallahu taala anhu ne ko man jaa bil xasana fa lahu asru amsaaliha ñu ngeen koy firee mu ne ko ku jëf benn bu baax day suñ borom subhaanahu wa taala fay la fukk sëñ Tuubaa xaadalafu la mataloo ne ko waxul man faala de waxul ko def de man jaa la wax mu ne ko nun de Mbàkke loolu lan jàppe woon ne moo koy firi sëñ Tuubaa xaadalafu la mataloo ne ko man jaa ko dikke benn bu baax mu xool ko ba mu doy ko ba mu nangu ko fa lahu asru amsaaliha mu fay la fukk lii day mel ne aaya bii moo ko firi inna laa nudii'a ajra man ahsana amalan man jaa mooy man ahsana amalan wallahu ahlam sëñ Malick Basin si ak sëñ Mor Xari si radiyallahu taala anhuma mas nañoo siyaar si sëñ Tuubaa xaana wattaloo bay dem ba mu leen ñaanalee ba noppi ne leen dem leen ca Mouhamadul Amin Gaye mu digal leen wala mu dénk leen ba ñu ñëwee fa moom radiyallahu taala anhu mu ne leen ndaw yi wattu alquran di ko jàng diine di ko jëfe moo lees leen war a dénk xanaa ngeen moytu bëgg àdduna de bëri na gàllankoor yoo xam ne bëgg àdduna rekk moo koy waral bi ñu ñëwaatee ci sëriñ bi ba wax ko mu ne leen gàtt na de waaye am na solo de ndax àdduna lu yàq ci biiram la yàqoo lu baax itam ci biiram la baaxee sëñ Tuubaa xaadalafu lahu maxtaar lahu nee na Ibra Faal bàyyi na boppam bàyyi na ay mbokkam bàyyi na boroomam ngir man waaye defaral naa ko boppam boole kook ay mbokkam marale kook boroomam boole naa kook ñoo xam ne bu ñu gënali mbokkam itam ñoo gën ci moom ay mbokkam sëñ Tuubaa xaadalafu lahu maxtaar lahu bi muy tollu jeewal am na soxna su ko duyaloon ak setalaam mu laaj ko noo tudd mu ne ko jiime ba sëriñ bi ne ko tuddoo noonu jiim ba nga tudd daa am lu ma sama borom di jàngal ci sa tur wi damay xamal ne ñii de lu ñu jiim ci man itam dañuy mujj ba rek te mooy ñi nga xam ne ñooy nasraan yi kon mi ngoog yàlla nañu yàlla fayal Seexul Xadiim foofu la ñuy taxawee xam naa bu suba ak jàmm incha allahu taala. bul fàtte abonné si Kassida Plus TV. Merci mes amis, abonnez-vous et partagez les vidéos.